del internet yi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci sunu plateforme yu wuute yi tey nag ñu ñëwaat xel yi dafa déplacé wu seeti benn kilifa ci commune Malicounda nekk koo xam ne ku am taxawaay la ci parti bi nga xam ne mooy PASTEF bokk ci mouvement des cadres du patriotique ñu gën koo xam ci MOCAP waaye it nekkoon fii directeur campagne coalition Yewwi Askan Wi ci élection locale yi nga xam ne moom la ñu génn. moom nag muy def jéego bu am solo boo xamante ne nii jëmee ko ci population Malicounda waaye jëmee ko ci taaxum bi nga xam ne fa la fekk baax mais ginnaaw balaa ñu tàmbaleeg moom waxtaan rek xam naa damay bàyyi sama naataango bi mu nuyonteeg moom. jërëjëf Souleymane ñu ngi lay nuyu yow aussi di la siyaare di nuyu Maguette Ndoye Ndiaye di ko dalal suñu plateau comme ni nga ko waxee xel yi tey nag mu nar a doon plateau bu am solo. di koy nuyu bu baax di ko siyaar. voilà merci Souleymane. maa ngi leen di fay nuyoo. yow ak sa collègue bi Kader. di leen baalu àq. te di leen baal àq. di profité ci seet si gi ngeen ma seet si ma mën a baalu àq population Malicounda. waaye baalu àq waa Sénégal yëpp. te di baal ñëpp àq. di ñaan yàlla julli gi ñu génn lépp luñ ci ñaan suñu borom nangu ko. amiin. ñu fekk ko ay déwén yu bari. te ñaan yàlla julli déwén gi dàq ndax tey tabaski ren gi metti na lool. ci borom kër yi. kon ñu ngi ñaan suñu borom buñ ci àggateeg jàmm yàlla yokk xéewal yi. yokk sutura si yokk wërsëg wi ci bépp sénégalais. amiin amiin jërë ngeen. tey xam naa dañuy jublu ci fi nga xamante ne nii. mooy waxtaan ci wàllu tolluwaayu réew mi nag boo ko xoolee guddi ñu toll nii ñu génn ci guddi yee nga xamante ne wax dëgg yàlla réew mi xawoon naa yëngatu te li ko sababoon mooy que condamnation bu président Ousmane Sonko ginnaaw condamnation bi gis nañ ci ay arrestation yu takkarnaase ci ay membre PASTEF waaye ci ay taskatu xibaar ay activiste loolu bi mu amee ñuy wax ne sedd na. jamono yi ñu toll nii yàggul dara ñu gis ñu ne la décision bi nga xam ne ni chambre criminelle rendre na ko président Ousmane Sonko jot na notification bi yow en tant que membre ci cadre MOCAP naka nga jàngatee décision boobu. voilà merci Souleymane. xam naa ni question bi nga wax moom mooy bi Olof Njaay di wax luy ay di jàmbat. ndaxte ku ne xam na ni tey jii le président Ousmane Sonko lu ne daj na ko ci réew mi décision boobu day lu mujj rek ci jamono yi ñuy wax ak yéen waaye am na lu ko fi jiitu ay décision jiitu na ko fi ci l'affaire Mame Mbaye Niang mu nekk nag loo xam ni moom yàgg na koo wax ndaxte moom yàgg na leen wax ni dossier bii seen dossier la yéen a ko créé donc seen dossier te jàpp naa ni boobu ba léegi loolu mu doon wax ci la nekk ci la koy ci lay doxee. ba fan yële sax dégg nañ le ministre de la justice. muy joxe ay propositions. naan le président Ousmane Sonko peut se constituer en prisonnier. mais man dama jàpp ni loolu tax piège la. parce que bu constituer woo prisonnier benn mooy reconnaître na verdict bi. mooy reconnaître na la procédure juridique même te procédure juridique bi juriste yëpp taxaw nañ ni waruñu ko woon a atte par contumace plutôt. parce que tout simplement contumace mooy koo gisul moo perdu de vue. kooku ngay jugé par contumace oui. alors que mu ngi woon këram. donc loolu rek ak yeneen yoo xam ne ay failles la ci procédure bi donc yaakaar naa juriste yi dellusi nañ ci dellusiwaat. donc kon tey bu demee ni leen man prisonnier la mais mooy accepter nga reconnaître nga li fi xew yëpp benn loolu piège la beneen bi mooy là tu donnes vraiment tu tends la prêche parce que mooy ils auront tout le temps nécessaire pour atte la. mën nañ ko bàyyi foofu. mais bien sûr. heure bu leen neexee. te je pense que juridiquement il est bien encadré donc lu mu ciy def rek dina nekk loo xamante ni avantage la ci moom ak ci tous les patriotes du Sénégal. donc foofu moom je pense que
dañ koy bàyyi ces conseils juridiques ñoom ñi nga xam ni ils travaillent dans la matière. ñoom ñu joxe ci des appréciations mais comme ni nga waxee décision bi génn na. donc bërki démb son avocat l'a vu. donc je pense que ñoom ils se sont largement discutés. ci la poursuite judiciaire à prendre. ak ñu gis ci kuréel gi ngeen bokk yéen a mën naa ne yéen a ëmb sax ñeneen ñi bokk ci patriote parce que yéen la ñuy ooye yéen ay borom xam-xam yi yéen cadres yi. yéen cadres yi maanaam bu ñu demee ba nga xamante ne ni yàlla tere par exemple président Ousmane Sonko ñu ne maanaam yoon teg na ko loxo ban taxawaay ngeen di am ndax da ngeen am plan B wala yooyu. parce que loolu bokk na ci lu Sénégalais yi bëgg a xam. gis nañ ne kenn ku ci nekk biir Pastef wax ji moo fi nekk rek mais kenn ku ci nekk am nga profilu yaa ngi dégg. maanaam kenn ku ci nekk mën nga téye flambeau bi. donc ñu jàpp ne est-ce que maanaam fii on est à quelques encablures des élections est-ce que amul waragul am kenn koo xam ne ku fël la. xam nga loolu ñoom. boo xoolee sax ci seen stratégie. bëgg nañ ñoo consommer loo Pastef loolu. ils veulent nous faire consommer que ni. Il faut un plan B. boo gisee sorti yenn yi seen proche yi di ko def dans les médias. da ngay gis ni ñoom waa APR ak ñi leen jige seen i sympathisants da ngay gis ni ñoom dañoo bëgg a consommer loo le Pastef à un autre candidat. donc on a compris le jeu. te def Ousmane Sonko wax na ko ñu yàgg ko wax partout amuñu plan B amuñu plan C c'est le plan A. loolu li ñu fiy jàngate mooy décision boobu. de condamnation définitive. bis bu amee. ça veut dire que y a des risques pour mettre le pays en chaos. même keneen ku ñëw président fii Sénégal. tu vas gouverner difficilement. ñu dem gis nañ ne président de la République démb yëkkati na ay kaddu. te kaddu yi boo ko déggee. dafa mel ne ku insinuer. dafay junj ci suuf ne moom am na la possibilité bu ko may mu dem élection wax na ne loolu tu n'as pas besoin d'être un juriste sax pour xam ne war na mën a dem. ma jàpp may xalaat waa léegi bu fekkee ne président Macky Sall dem na élection Ousmane Sonko ñu ne demul quelle sera la situation dans laquelle bi Sénégalais yi di nekk. xam nga effectivement. ñoom dañuy travailler ci deux champs. benn champ bi mooy travailler pour la candidature du président Macky Sall travailler ci l'élimination du candidat de Ousmane Sonko. boobaa luy doon seen taxaw. ñoom ci camp yooyu la ñuy premier élément bi mooy la candidature de Macky Sall bu boobaa du waa patriote yi kese mais sénégalais yi ñoo ne non. dëgg la kooku c'est très clair. maintenant bu dee le président dafa bëgg une validation par ses pairs. c'est responsable apéristes. ba ñu daje au nombre de 475 maires su ma juumul. ak 37 président conseil départemental. pour juste une genre validation. de sa candidature. mais candidature ce sont les Sénégalais qui le valident. dëgg la parce que bu légitimer comment on l'appelle bu fekkee c'est légitime. constitution bi moo koy wax. maintenant le conseil constitutionnel est garant de la constitution. mais bu fekkee sénégalais yi bëgguñu ko. même ce 500 et quelques présidents yi maires de communes yu ne Sénégal bu ñu ñëwoon ok. ce sénégalais yi waxuñu ok aussi mënul jàll. sinon c'est le chaos qui va s'installer. comme ni ma la ko waxee. te beneen nag levier de travail bi ñuy def mooy l'élimination du candidat de Ousmane Sonko. parce que élimination bi. dañoo dérouler seen batterie de stratégie et d'objectifs. bi ci mujj mooy la condamnation mais avant yooyu ay stratégie politique lañu njëkkee rebelle la salafiste la il est contre les marabouts et cetera et cetera. mais stratégie bu ñu jël les Sénégalais mel ni dañuy gën a bëgg waaj. te foofu di nga ma permettre ma ñëw si le message de Cheikh Saliou Mbacké c'est Cheikh Saliou Mbacké. xam nga gars yi dañ foog ni un message elle est toujours une communication elle est toujours verbale. une communication peut ne pas être verbale. dëgg la sëñ Cheikh Saliou Mbacké a communiqué. selon moi il a communiqué. ni mu communiqué mooy yéen kii ngeen ni salafiste la kii ngeen ni rebelle la kii ngeen ni il est violent
kooku dafa weex tàll comme neige yëkkati xar mu weex tàll jox ko te du ko jiitu président wax na ni am na lu ñu jëflanteel ci du jiitu loolu. te nag ma xamal ni na sëñ Cheikh Saliou Mbacké kooku il est effacé de tout adduna yi daray adduna intéressé wu ko dara jumaa ji tool yi man day deux actions yooyu laa xam ci lu muy def si jour bi Ousmane Sonko déparé Ziguinchor di def caravane de la liberté laa ko mujjee siyaare man fii ci Goustave macha allah sëñ Cheikh Saliou moom mu nekk nit ku oyofal adduna amul lenn luñ ci bëgg du dara kon kooku tey bu demee ba di saafonteeg di seq ak Ousmane Sonko ay teranga c'est parce que moom sëñ Cheikh Saliou am na lu mu gis ci Ousmane Sonko rawatina ci njub ci dëggu ci bëgg a liggéey ci set ak ci yéene askan wi jàmm ak salaam. kon moom loolu daal kon mooy tegtale gis-gis bi nga xam ne ñoo fa rek. exact maanaam seen adversaire yi ñun li ñuy wax naan Ousmane Sonko dafa violent. exactement c'est-à-dire kon sëriñ bi gëmut loolu. déedéet bu gëmoon ne carrément dafa violent nitu fitna la. loolu am du taxawaay bi mu am ci Ousmane Sonko du ko am. sëriñ Cheikh Saliou duy caaxaan duy dox ci caaxaan te du ànd ak kuy caaxaan. loolu moom dafa leer. et bu ma sañoon ñoom. dañuy jéem a décortiquer ce message. parce que man sama xalaat rek laa ci mais ñoom nañu jéem a décortiquer quel est le message du marabout à tout ça. ça veut dire que man li ma gis mooy sëriñ bi gis na ci Ousmane Sonko lu ko doy mu fonk ko ni ko sama doom nga. gis na ci moom Pastef ak gëm-gëm ak pas-pas ak bëgg réew mi. ak jub mu téyel ko boppam ni ko sama doom nga. dëgg la kon ñoom loolu yëpp ñu ne ko doon teg ay tuuma. sëñ bi de nee na leen moom tuuma yooyu moom gisu ko. léegi ñu jàll ci au niveau local kooku xam naa dama koy bàyyi sama naataango ndax campagne ñu Yewwi Askan Wi ci jamonoy élection locale mais boobaak léegi sa tekkaaral gi ñëpp a ngi koy wax mais duma ci wax dara damay bàyyi sama naataango mu laaj la ci. waaw effectivement Souleymane ñuy nuyuwaat Maguette di ko dalal ci suñu émission bi nga xamante ni moom la ñu tuddee xel-xel yi. fi nga waxee rek foofu laay toll muy dañu gis ne fii ci kuje gi daanaka booy xool ñi nekk au pouvoir ñoom dañu ne fii moom vraiment amul opposant boo xoolee au niveau de Malicounda moom gisuñu fa opposant quoi. donc loolu nag ça dit quelque chose. dans tout ça ñu gisaat encore aussi yéen. jamono yële passé ngeen doon ñaxtu ci lu dox ci mooy suuf si ngeen doon laaj côté Taxum bi. il paraît que ñu ne dañ leen ko libéré. donc loolu ban gis-gis nga ci am na yenn jàngat yu ci am aussi. mais xam naa bu ñu yaatalee ba ci kanam. dinañ ci gën a xuus. mais dañuy njëkkee ci li ñi nekk parti au pouvoir di gëm ni ñoom seen gëm-gëmu bopp seen pas-pas. ñu ne opposant amu fi. loolu ban gis-gis nga ci am te ngeen fi nekk yéen taxawal fi teewal fi Pastef. ban gis-gis ngeen ci am. waaw xam nga ci pouvoir du monde boo gis. dans tous les pouvoirs du monde ñoom dañuy jàpp ni amuñu opposant loolu moom c'est naturel ci bépp homme de pouvoir. day minimiser opposant loolu c'est naturel. alors ñun nag dama la wax fii ni la. Il n'y a pas que la communication verbale qui est une forme de communication. Même une non-communication, communication. Parce que man bokk naa ci ñi taxawal Yewwi Askan Wi au niveau de Malicounda. à ses débuts bokk naa ci ñi ko taxawal. te Yewwi Askan Wi boobu nag ci laa nekkoon démb ba tey ku ci ñëw tey da nga ñu fay fekk. local yi ci laa nekk. législative yi ci laa nekk ëllëg it ci laay nekk incha allah. d'accord. mais est-ce que lu tekkaaral bi aussi. waaw xam nga. moo waral gisuñu Yewwi Askan bi maanaam bu ma wax sax Yewwi Askan bi parce que def benn yëngu au niveau de Malicounda mën nañ sax wax ba Mbour loolu aussi est-ce que du moo tax ñu am sañ-sañu taxaw naan fii daal vraiment. waaw xam nga nag. existé wu leen vraiment dafa mel ne nag loolu dañ koy gis ah. waaw xam nga nag fii jamono toll. suñu stratégie yëngu du neex a wax. mais ñu ngi ay stratégie. ah bon yaa ngi dégg. jamono fi mu toll nii. moo laajul wax li fi nga jëm ak li ngay def. mais il le fallait quand même. waaw
non ñu ngi yëngu parce que ñu ngi dem ci askan wi di waxtaan ak ñoom. non mais stratégie bi quoi lan la. waaw maanaam foofu boo ko mënee leeral aussi. ñu ngi dem di éveiller les populations. di waxtaan ak ñoom. parce que boo xoolee li am bërki demb ci séddale ay soble at mu ne ni mu koy def. man daaw dama ciy bind j'ai fait un article là-dessus. ma ni leen fii Malicounda. waruñu fi sax di séddale soble dañu war ñun di produire soble. ça me permet ma ñëw ci périmètre maraîcher boobu ngay wax. d'accord périmètre maraîcher boobu boo gisoon ñu taxaw ci di ci xar suñu tànk tubéy pour jotaat ko. suuf si dafa baax. parce que man bi may ne tout tànk. la fa suñu papa yi ak suñu maam yi daan bay di récolter pomme de terre ak soble bu dul jeex. d'accord bu dul jeex donc tey bu ñu xeexee ba jotaat yi. mais c'est dans ce sens. c'est dans le sens. de faire de Malicounda une zone de production agricole. mu nekk production d'oignon. production de pomme de terre. au lieu maire yi di ñëw di séddale ñaari kilo pomme de terre ñetti kilo ñu koy exporter di ko jaay dans les autres villes du Sénégal. kon ñun ñu ngi liggéey. liggéey ba mu nekkoon ñu ngi ca. yéen a ngi ci ba léegi. ba léegi amul lu ñu ci jógee. ran bi jógee war a jógee Taxum jëm ba Kër Maysa. ñu gis ne foofu tamit budget bi aussi mu ne plus de 100 millions mu ngi ci table ji fi mu toll nii. ran boobu ñu war a créer foofu diggante Taxum ak Kër Maysa. waaw loolu moom lu baax la. mais ba léegi may wax ak yow nii. amul benn papier bu firndeel ma lool. gisuma appel d'offre de l'entreprise. non loolu ñu ne gisuma PV de délibération. amul lenn lu ma ci gis lu officiel. loo xamante ni day firndeel loolu. day firndeel loolu. ah bon mais nii nga ko dégg rek noonu laa ko dégg. mais gisuma benn acte. officiel bu firndeel loolu. non est-ce que du dafa jotagul pour ñu officialiser ko. kon xañ na. waaye amul lenn lu ko officiel lañ. d'accord donc dañ ci dégg beneen affaire aussi nga baal ma. muy diggante ran boobu ñu war a doxalee diggante Taxum ba Kër Maysa. et on dirait que comme bu fekkente ni budget bi dañu ne 100 millions ak lu teg la. donc diggante boobu 4 kilomètres kese lañ ci programme pour def ko donc du amul goudron amul dara tali bu xonq la rek. est-ce que xel dina nangu loolu ci 100 millions de plus ñu yemalee 4 kilomètres rek ñu war ko def tali bu xonq diggante boobu noonu. waaw xam nga mooy li ma la wax rek xam nga tey jii bu may wax rek damay spéculer man damay doon gënal ma am un document projet. boo xam ni montant bi ngay wax ma nga ca. ak type de route bi. ndax latérite tout court la ndax latérite goudronné la. wala bu boobaa ci la ñuy joxe suñu point de vue. mais bu ma ci bëggee dugg rek te gisuma lu officiel spéculation rek laay. mais amoo ci benn analyse par rapport à ça. maa ngi xaar ba jot les documents. lance parce que booy def di nga lancer appel d'offre. d'accord dina am cahier de charge. et cetera yooyu bu ñu ko jotee. dinañ ci mën a joxe suñu xalaat. dafa mel ne dañu gisul benn programme boo xamante ne yéen a ngi koy fësal. waaw ci secteur bi ñu nekk nii. dañuy gis ne ñaxtu bi muy ëpp la plupart que di fësal seen programme par rapport ak li nga ci jot a cité nii. waaw est-ce que loolu moo tax gars yi di ne da ngeen a xaw a laqatu ci côté bi tuuti. non xam nga politique. moment bu nekk ak séquence am. parce que tey jii. ñun Pastef. boo gisee sax suñu programme pour le pays. procès yi sonal nañu ba concentration bi ci gën a war. mën na ni day sooxe. ndax procès yi dul jeex. procès politique yi. waaw ay procès politique yi dul jeex. alors donc loolu aussi dafa répercuter wu au niveau de la base. parce que tout le temps il faut faire face. man dama jàpp ni à un moment donné sax. est-ce que du ñoom dañ ko utiliser un moyen pour nous divertir. parce que ku ne xam na ni président waroon na dem ci askan wi continuer nemmeeku turam. continuer rencontrer cadre yi. commission cadre bu ne mu rencontrer la. échanger ak yow sa programme jox la ci ay feedback. nga gën a avancer. donc loolu amul. c'est parce que tey ñu ngi détourner le Pastef ci yeneen ak yeneen loolu nag moo am ci base. moo tax action yi nga doon wax na mais lu ko jiitu def nañ fi ay action dans la commune. avant yi yëpp di xew. mais tey dañu nekk ci résistance. ci désobéissance civile. ak ci résistance kon foofu la ñuy doxee. d'accord jamono yi ñu toll. d'accord. d'accord kon ba bàyyi Jules mu yaatal ak yow ci beneen pàcc su ko defee ñu ñëwaat après ci kanam tuuti. voilà. waaw Maguette kon xam naa man sax fii sama naataango bi daanalee foofu laay ñëwaat. comme ni nga ko waxee dégg su fekkee dégg naa la bu baax. maanaam procès politique yi ngeen di am tey ngeen dem tribunal suba ngeen dem tribunal. moo leen tënk ba programme bi ngeen bëgg a jébbal askan wi. mënu leen ko def. loolu indi leen ay gàllankoor mais néanmoins am ngeen ay ambition en direction des populations. mais au niveau local ñu ngi dem
tuuti ci ay élection présidentielle Yewwi Askan Wi nga nekkoon directeur campagne bi est-ce que yaa ngi waajalaat troupe bi yaa ngi defaat nemmeeku proximité yi pour fexewaat la nga yoroon comme base nga gën koo fortifier est-ce que yaa ngi ci ouais effectivement c'est vrai que loolu lu ñu planifier la étape bi ñu toll dañu nekk ci mobiliser les populations à la résistance pour la candidature du président Ousmane Sonko étape beneen ci leneen la ñuy nekk mais instant yi nii le mot d'ordre au sein des patriotes c'est taxaw tem pour que le président Ousmane Sonko nekk candidat amul beneen objectif boobu aussi mooy l'objectif local mais bu ñu étape yëpp bu ñu ko weesoo effectivement mais n'empêche ñu ngi jokkook responsable yi di leen wax fu ñu toll ci activités yi di échanger ak ñoom itam ñu ngi liggéey pour nga xam ne bu ñu accès ci élection rek fekk na ñoom pare woon nañ ñaan mu nekk un discours apaisant un discours stabilisateur mais un discours réconciliant ndaxte je peux même dire le devenir du Sénégal dans les jours et dans les années à venir dépendra de son discours sànq dama lire lettre ou bien l'article professeur Marito Niang bi mu aborder dans ce sens ma ne lii de yàlla na ko président dire parce que il a vraiment fait il a appelé la prière pour demain parce que li ñu koy ñaan que demain dans son discours mu xamal Sénégalais yépp que troisième mandat bi teg na ko ci suuf que moom mënul am troisième mandat Sénégal dellu si jàmm mu xamal Sénégalais yi ni bépp citoyen sénégalais bu bëgg a nekk candidat mu bàyyi ko librement mu nekk candidat ñu dem ci ay élections libres et transparentes Sénégalais yi ku ñu choisir kooku nekk seen président am naa yaqin bi buñ ca demee Sénégalais yi choisir le président Ousmane Sonko parce que gis nañ ci moom lépp lu nga xam ne espoir la pour un avenir radieux leneen li may dolli mooy ci àdduna France li fa xew wane na ni répression mënu régler problème parce que ils ont déployé sànq bi may ci 45 000 policiers sur au niveau national mais teewul boo yaa ngi rajaxee di station te benn moor moo fa am benn yàlla na yem foofu parce que moor moom kenn seetewu ko fenn benn moor le président de la République Macron a renoncé à sa visite d'État en Allemagne. Sénégal, on est au moment où les gens enterraient leurs morts, le président se déplaçait en Ukraine. Ou bien, s'il y a des manifestations fii, on voit souvent le président de la République muy dem voyager. ma jàpp ni dañu soxlawaat Macky Sall ba ñu xam donc foofu lay tëjee di ñaan jàmm ci réew mi di ñaan sutura ak xéewal ndaxte kenn mënul construire un pays ci désordre quartier sax mënoo ko construire ci désordre waxuma la un pays kon ñu ngi ñaan ñëpp ñu delloo ci xel yi di leen sant di leen gërëm di leen wax vraiment kontaan naa ci seetsi bi yàlla nañ ko def ay années ensemble de presse bi ngeen yor muy Senuf yàlla teg ci loxo ba ngeen dem a dem ba yor seen i télévision seen i rajo et partout pourquoi pas c'est bien possible te loolu lu mën a nekk la ñu ngi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf merci